hande wuli de te ko gi mu tangay te mu jaxal trop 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 sax wallahi tang trop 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 bintu bintu na def ay si jam da ngay rot ndox wa do tej fo nga ñew re am luma la wax tejal fo re nga am luma ñew war ar do re aru gay joni joni hande ko mi kala war la halib baal halib yaru la halib bi halib baal halib num baay wallahi onko ja na nga def ay togal togal ay toge nga tok wa togal togal nako koor gi musika barikala ba sonol bare wa ay de koor gi ke mo fa tanga te on mo suma yaram fi ni ni haa forok trop trop ni metti am nga day xalé ñepp ma rité mballé ma ci mbéd bi fi ñala nonu xalé yi xalé yi fi lañ nek man ñanga tour ñew wo tour légui mom say say lañ lolen def hana ay xam nga xalé mom gëna ñu mandi rek mandi ma nga mandi ci koor yi ñu sa morom baay diko lutu balli li nga rombu len ñu do wallahi fi xalé mom ni yakku ni gambia mom so fa boni fa boni yo ma di mo lu de yo ma na de ko na pung bozo mo sama yaram bi ci biir fi rek waaw wallahi wer koor yaala bi tamit da na ko ci ay wer koor bay bossé genn rek def mo la dara wallahi jodi hakile ma jodi hakile ma dara ne ko ci wallahi to bugul bossal sa duma la o suma anti bi han bossal ah am anti mom c'est loxo loxo mer la man suma yes ma fekke fi nak sa di dam ta wala la sa wa dara fa sa wa no sa mbir sa la pou kero ni sa bu yagane wa mo sa mbir sa mo xawma sa jang bi yonon la mo ron jang mais sa da ngay jek di mur ci école bi xawma ci school bi non sa habi di bop metti rek manako am do lolu problème duma defal dara fi ni sa pou nga diko laal yu ne say ni sa mo dalako jox sa len na laal ko nga xol sax anam waw ali gomel fa mala bon dosa wallahi o mi non way gis nga tout est règle comme c'est dara kala ma debat ma rebe la wallahi ma yit ko ni lal lu kew ha may mir xong na bi tanga bi la rek na bi tanga bi koor gi ni ko welande andega yewi suppu ande suppu ande grande andega suppu ko dor wa bus bi sa mu ne ko def fi wa wa nga deug wa ne ko def fi wa wa yoro dem ci bi jaru ci bi wa wa nga deug mo bu sa wa wa ko on ko male mo le metti oy sa man day no yo lo mo jox li nak na ma jox ni nga fane nak man lol taxna ma def li ha uyuma uyuma fer ma poni yo xamulo man ma set ma sel tam yo sel mo defal li pour nga sa school bi nga am ne ko si yoyu ha duguma si yoyu duma yi dugal si yoyu lu xew o golle poni yo ba façon nit nga ni ngeen di def di yaha domi jamburi di len dugal si nek def le lu len ne pare daw dem sa yoon yo so fo joge sa la xamut ni ma jox li Lilou may def mala mala jola garap pour sa school bi xamna mi gane comme non yo non ci wéru koor yalla bi si nga nan fi man ma ñew bussal pour lan uyuma yo lay waxal uyuma yo li dara eh li dara li sa ni rek ko sa fa ni rek ko le papa neena ma ah gomu ko waaw dama la gomut sa ah wolena ma do ko le ki do bu seyara da ngay fen ah da ngay fen la wa da ngay fen lay def ni nak ko fagne man di dina bok ci man yow sa man sa ci ko samé mo man